asalaamaaleykum mbokk ñi seetaan ñu ngi leen di dalal ak jàmm si seen xibaaru météo waaye laata lool rek ñu leen di baaxee nataal bu taaru bi nga xamante ni ñu nga ko jëlee fële ca Joal Fadiouth mu nekk mangrove ba fa nekk waaye tamit ci digg bi rek ngeen mën fa gis armeelu catholique yi ak musulman yi ñuy tàmmali nag suñuy xibaaru météo ak tekk-tekkaaral ci wàllum taw mi ñu koy am si bët gànnaaru réew mi waaye tamit si digg réew mi tàngaay bi tamit nag di fi gën a fës nag si biir région yi nekk ci biir te suñu image satellite sax lu mu ñuy woon mooy guusaay bi nga xamante ne ñu ngi ko doon am si bët saalumu réew mi muy xaw a wàññeeku tuuti waaye ngelaw yi jógee nag si booru géej ngelaw yooyu nag dinañ fi gën a fës fan yii nii te lim ñuy jox sax nag tey ci guddi gi mooy tekk-tekkaaral boo xamante ne dinañ ko am si gox-goxaan yu bëri ci réew mi ba mu des Ziguinchor Sédhiou waaye tamit fële ca Kédougou foofu moom mën nañ fa am ay taw yoo xamante ne day ànd ak ay dënnu waaye bu ñu ñëwee ba ci booru Kolda foofu taw yi ñu fay am du nekk taw yu ànd ak ay dënnu température guddi nag mën na toll si ñaar fukki degré ak juróom ci Sédhiou ak Kolda ba si ñaar fukki degré ak juróom-ñeent fële ca Linguère waaye tamit fële ca Matam ñaar fukki degré ak juróom-ñaar na nekk température boo xamante ni dina fës trop tey ci guddi gi ñu koy am si gox-goxaan yu bëri ci réew mi donc daanaka tey moom si guddi gi dinañu am tàngaay bu xaw a takku si région yu bëri. Suba ci bëccëg bi tekk-tekkaaral bi di fi desandi asamaan si di leer mën na am nag ay tuuti nit rek yu doxantu daanaka si gox-goxaan yu bëri waaye bu ñu ñëwee ba si Ziguinchor Sédhiou ak Kolda foofu la niir yi di gën a takko bu ñu demee nag ba ca booru Kédougou foofu li ñu fay am mooy ay taw yu xaw a yemamaay rek tuuti taw rek lañ fay am. tàngaay mi nag di fi descendi température yi di toll si fanweeri degré ak ñaar si Dakar ba si ñeent fukki degré ca fële ca Podor mooy température bi gën a kawe fanweeri degré ak juróom-ñett ñu koy am si Linguère waaye tamit fële ca Matam fanweeri degré ak juróom-ñeent ñu am ko si Bakel fanweeri degré ak ñeent nag ñu am ko daanaka si bët Saalum bi fu ci mel ne Ziguinchor Sédhiou waaye tamit fële ca Kédougou. ñu jeexale suñuy xibaaru météo ak nataal bu taaru bi nga xamante ne ñu ngi ko jëlee fële ca Joal Fadiouth mu nekk mangrove ba fa nekk ci digg bi ngeen mën fa gis armeelu catholique yi ak musulman yi ki ko jël nag mu ngi tudd Lamine Ndiaye ci xarala yees yi ñu koy jaajëfal di leen wax ni yéen tamit mën ngeen ñu yónnee seen nataal yu gën a taaru ci Sénégal ci suñuy xarala yees ngir ñu mën ko jàllale ci suñuy xibaaru météo mbokk yi lii lañ amoon si li leen doon dégtal si xibaaru météo di leen jox dig daje ci yeneen xibaaru météo te di leen ñaanal jàmm wasalaam